dafa nuyoo léegi moom ba pare muy sëñ Mamor mu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak soxna Ndioba ñaan mu sëñ Ibrahima muy gane àdduna ci ndigal di dund ndigal nekk ci biir ndigal ci sëriñ bi doon wax léegi daa am baat bu mu wax bu rëy ci sëñ Mountakha waaye benn baat laa leen di fàttali bi muy toog a toog ci fauteuil kii ñu koy tudd di ko tudd dafa wax ni xool leen ci man rek ngeen xoolee ci man léppay baax loolu du lu bare bare mais li sëñ ma teew nag dafa dégg wax jooja moom ku amul dégg la ba tax lii mu leen fàggul di leen ko wutal di leen ci yéene leen ko war ngeen ci sant yàlla bu baax te sant ko moom kon ñun ñëpp nag nan maase déglu sëñ Mame Mor Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla fi yàgg ci wér. amiin amiin. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. jëwriñ sëñ Modou Thiaw yaag sa ay rakk ak sa ay bokki taalibe ak say wëllëre say dëkkandoo ak bokki taalibe yi nga xam ne bawoo nañu fu ne muy góor di jigéen di mag di ndaw sëriñ bi mi ngi leen di nuyu di jaarale ab nuyoom ci yow jëme ko ci mbooloo mi di wax ni santati na yàlla bu baax santati Serigne Touba bu baax di leen sant Serigne Touba bu baax cant googu it nag mi ngi koy tàmbalee ci yow ndax ba ngeen ko séqee yàgg na te lépp dafa mas a rafet waaye dafa mel ni dafa gën a rafet tey ndax jëf jii nga xam ni wooteel nga ko Serigne Touba njabootug Serigne Touba wuy si la ngeen jëf ko nii ngeen ko jëfe jëf bari na lool waaye yéen ci ngeen am ak pas-pas bu rëy bii ngeen am ak takku gu rëy gii ba def lii ngeen def ko ci waxtu wii ngeen ko defe loolu ne pas-pas ak yitte rekk ko man bëgg bu ànd ak yitte nag tax na nit raw kum ko bokkalut ci lu yaatoo yaatu kon sëriñ Modou sëriñ bi nee na amati ngeen jaajëf xolam seddati na gërëmati na bu baax xelam dalati na bu baax kon mi ngi ñaan pas-pas bu rëy bii ngeen am ak jëf ju rëy ji ngeen jëfe ko ci dëkk bu sell bii ci barke borom dëkk bi ak dëkk bi mi ngi ñaan muy jëf ju yaatu lool te yàgg lool ngeen yàgg ko ànd ak moom di ko jëf te sëriñ bi nangu ko te di ko ful rek nag di ko ful rek di ko ful rek lépp di yërmande ak xéewal ak jàmm ak sutura ak njëggal ci fii ak fa ñu jëm te nam doxe diggante ak sëriñ bi ñu nit ñu am taw feexi fu mu geesoo rek gis ñu lay tax loolu mën a am nag mooy nii ngeen doxe rek kon yoon waa moom bu nu ko wàcc na nu gën a góorgóorlu na seen xel dal na ngeen rafet njort ndax ki ngeen jëfal moom jëf na ba jëf jotee ni ko Serigne Ibra waxee léegi te ay ngërëm yi kese la te ngërëm yooyu yëpp Serigne Touba rekk la kon kooku ku mu gërëm sa xel war naa dal sa njort war naa rafet fii ak fa nu jëm nanu góorgóorlu rek sàmm ngërëm loolu sàmm yitte jooju mooy nii ngeen doxe takku ànd ak pas-pas bañ a xeeb dara ci yitte ji jëme ko ci sëriñ bi ak luy tax suñuy ngërëm di dolli ko bu loolu amee rek dana baax tey dana baax ëllëg ci barkeb sëriñ bi kon wax ji gudd gi jëru ko sëriñ bi sant na xolam sedd na xelam dal na loolu gàtt na
waaye loolu lii rek mooy li am ni njëriñ moo nu amal njëriñ tey ak ëllëg am na baat bu fi Serigne Mamour mii toog daan wax te sunu kilifa Cheikh Moustapha Chamdul Bachir daan ko wax daana wax ni jërëjëf gàtt na lool waaye ku jëfut doo ko dégg yéen nag da ngeen a jëf jëfal ki mat a jëfal kon kooku nag yàlla nangu seen jëf sàmmal leen ko te aaral leen ko ba dara bañ a sikk dara bañ a yàq te am nañ ci xel bu dal na kon sëriñ bi yàlla na suñu borom guddal sama fan wëral la ndax day mel ni yërmande sëriñ bi nga xéwlu sëriñ bi nga ndokk nag ba nga ko xamee woote ci sëriñ bi waaye ndokkit ñi nga xam ni bi nga wootee yàkkamti nañu lool jëf li nga bëgg ba kenn par kenn ku ne dafa mel ni ma gese jataay bi bu ko mënaloon boppam da koy def wàcc ñi ci des yéene wàlle leen loolu nag mooy melow murit mooy yéene ju baax mooy lu baax ku ne la nga bëgg yittewoo ko nga yéene ko sa morom bëggal ko ko te yàlla rekk tax ak jëmi sëriñ bi kon seen yéene loolu yi rekk la nu won jataay biit loolu yi rekk la nu won kon dañuy dellu ci kàddu gi nu waxoon rek sëriñ bi daal sant rek ak cant rek mooy suñu tànk yi jóge ci moom jaar ci sëñ Moodu jëm ci yéen ak di leen ñaanal nag te di leen bàyyi xel di leen wéttalikoo di leen waaje itam ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy ak jubloon mooy ak bëggam kon jërë ngeen jëf waaye nag di beral soxna yi nag ndax ñoom nag seen yitte rëy na lool ndax waxtu wu nekk saa bu nu dikkee gis lu kawe sunu njort waaye alhamdulillahi rabbil alamin ñoom ñooy lépp bu seen mbir baaxee rek lépp baax kon yàlla na seen mbir gën a jub gën a baax ci barkeb Cheikhul Khadim te barkeel lool ci barkeb Serigne Touba jërë ngeen jëf. amiin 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 amiin. yàlla na fi yàgg tànn. ngeen jóg ngeen jóg ngeen jóg ngeen jóg.